barakallahu fiik barakallahu fiik macha allah mbokk yi bu ko defee léegi dañuy woo borom dëkk wala ki ko fi wutu mu ñëw dimbale ñu ci benn minute rek mu ñëw jëlal ko kàddu incha allah bismillah ak ko naa leen dimbale ñu rek li yaa war a sori wasalaatu wasalaam ala rasulillah sallallahu ñu ngi nuyu ki nga xam ne moo fi teewal kilifa gi muy xalifa général bi ñu ngi koy nuyu di ko tatagal waaw ñu ngi koy nuyu di ko tatagal di nuyu kiiwu ñu ngi nuyu imam mu dëkk bi ak ay notable di nuyu ki nga xam ne moom moo fi représenté ñi joxe représenté nguur gi di nuyu préfet yi ak ay notable alhamdulilah di nuyu xale yi nga xam ne ñoo yor organisation bi di ci jiitu ak ay notable di nuyu imam dëkk bi xam naa dafa gàtt doo xam sax looy wax waaw dafa tolloon ne ki may waxal mooy bàcc ji sama rakkat man fii laa jànge alxuraan jamono ba may ñëw fii ci yësi boobu dund amul boobu ñaam bi ak xaar moo fi am bu ma xam-xam na loolu def naa fi 20 ans kër Abdou Sala kër Jibi Sala njëkkoon di jàng waaye kër tam jiey laa mottalee sama jàng xam naa lépp wax yi wax comme kàddu yi dafa gàtt ñu ngi nuyu ñëpp góor jigéen mag ndaw di leen siyaare di ñaan yàlla nañ fi teewe ay déwén yi déwén ak bu nekk bu ñëwee gën a rafet ku fi ñëw ci réew dëkk bii yàlla nga fi tibb leer ba doy amiin di darajey Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam waaw daa leen lan moo ko jógal ba sama bu jógal ba delloo kàddu gi waaw léegi xam nga li ñu olof di wax rek dama koy wax toujours bu ñu nekkee ci pénc mi mu ne yéesi jéey de man juddoo mu fi waaye dama koy jàng si boo fii ñëw ak ñetti at la am dama ne foo mën a nekk su fekkee xam ne dëkk bi li fi tëdd ci ay kaam fóore ak i boromi xam-xam ak i imam soo feebaree foo mën a feebaree te nga xam dëkk bi soo fi ñëwee soo xalaat boo sax sa feebar day wér te li may wax nii xam naa ci dëkk te itam damay wax ne adduna ñaari rek moo fi nekk liñ fi yàlla indee jàppalante dimbalante ramante ci pas-pas loolu rek la ci yàlla indee nit tuddul nit fu mu nekk nit ko ci lu baax la nit tudd waaw muy góor muy jigéen nag ngeen baal nga macha allah jërëjëf kon maa ngi pare sumee ko xanaa ko léegi ci dëkk bi parce que loolu indi ci jërëjëf am na solo jazakumullahu xayran sa wax bi gàtt na mais jërëjëf lamb na lépp barakallahu fiika kon bu ko defee ñu woo fàttalante imam sëñ Babacar Ndaw waat bismillah aksi imam bismillah tafadal imam da nga aksi tombé kàddu gi bismillah ñu gàttal rek parce que dañu bëgg moins 5 rek incha allah ñu commencé conférence bi incha allah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته waaleykum salaam yéen mbokk jullit yi ñu ngi leen di nuyu te di leen saa te di leen bal xaq di ñaan yàlla boole jiital boole suñu njóote lépp lu mu def tam daje ci yiw yàlla na ko yàlla ñëpp dafa la leen yool amiin ñoo ngi nuyu mbokk jullit yëpp di jiital si nuyoo bi Massamba Dieye mi nga xam ne moo boobu dëkk bi di seet Cheikh Seydou Mamadou Mansour Fall ak mbooloo njabootu maam Amadou Lamine Fall ak mboolem gañ di fi ñoom ñëpp ak fu waay mën a béy ko moo xam góor la moo xam jigéen la ñu lay nuyu liñ lay siyaar te di leen ñaanal yàlla guddal seen fan yàggal seen taxawaay fii dinañ lool kontaan nañu lool ndax dara dàqut am bis bu woote nit ñi wuy si la kenn mënu leen a fay waaye yàlla mi am fay yàlla na yàlla fay amiin yàllaa leen tax di def yàlla na yàlla fay amiin ci barke Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam ñi di sant ñëpp cant dinañ ñu ciy jiital lu mel ni sëñ Aala Diop sëñ Alaaji Mbeg Baye Taalamati ak Ibrahima Dieye ak Sow Diop nganda moo xam ne jàppal nañ ci bu baax kenn waxut Ibrahima Diop ak Ibrahima Dieye
lu mu fekkee man su ma ñëwee fekk ñu tàmbali su ma ñëwee fekk ñu tàmbali loolu nag man leen dimbale ndax njàngam mu xaar toog na sant daa fa am njàngam mu xaar moom mooy bis bi ndax dañoo wax ne nañ dajee di ko ñaanal ndax ñi am bis kenn duñ ko aywa bis te bis bi nag ñaanal ko yàlla njëkkal ak yëngale ak ay xéewal ci àjjana moo tax ñu di ko ñaanal ak ñaanal njaboot gi fi nekk yàlla guddal seen fan ba li seen maam naaloon ñu mën ko yeggale yàlla kattanal leen. amiin yaa rabbi. loolu mooy si kàddu yi ñi de sant ñëpp nag ñi si jàpp muy góor ñi jigéen ñi mag ñi ndaw ñi ak ñi nga xam ne ñooy ay gan ñëw fii ak fu waay mën a baxee koor ne la boo ne sant nañ na cant goo xam nga am fu mu tàmbalee fu am fu mu ñëw ndax li ngeen defooy na lool ndax si ñag loolu daa wax naan sin baa ko si daa wax ne nit bu ko xeebal soxlaam nit bu ko xeebal boppam nit bu ko xeebal jàngoo lii la daan wax yéen nag def loola batal ngeen ko xeebalu ñu suñ bis bii xeebalu leen ñu dama ndax kenn ku ne bañ ngi sa ittee dekk paas ñëw teewe bis bi nag kon ñaan leen ci sant te di leen gërëm te di leen ñaan yàlla ko teewe ay déwéni déwéni déwén Cheikh Seydou Mamadou Mansour yàlla ko defal ak boolem jëmatu maam leen faa jëpp ku fi ñëw yàlla di yàlla indi xat déwén te boo fi jógee yàlla nga yokk bu yëpp ci barke Seydina Muhammad barke maam mu ngi faa ngeen baal nga xam dañoo mënee wut fax lu ci dënge nga xam ne moo tax nga doxaal na bisu la nga xam ne di bala yàlla asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu jërëjëf waaleykum salaam. alhamdulilahi rabbil alamin jërëjëf imam jazakallahu xayra kaddu yi gàtt na matale na leeral na fa tabarakallahu bu ko defee kii ci des rek ñu woo ko muy Serigne Allé Diop soppe Seydi El Hadji Malick Fall boobu mu ñëw rek joxe fi kaddu yu gàtt bu ko defee rek ñu dugg ci conférence bi Serigne Allé bismillah labbayka labbayka waaw waaw kon Seydi Allé joxe na far kaddoom benn yoon nam ma ci yabu ca nee na ñi fi nekk ñëpp soxlawu ñoo déglu benn kaddu xanaa lu dul kaddu Seydi Mouhamadou Mansour kon nag alhaji Mansour tafaddal maskura Serigne Mansour dana dugg ci conférence bi nag parce que moom mi ngi ko def ci al adala wa faidatuhu fi xayatina ad-dunyawiyati wal uxrawiyati mandute lan la ñu mën a jëriñ ñun ci sunu société bii ci àdduna ak lan lañu mën a jëriñ ci alaxira kon ci thème boobu ci la Mansour bëgg a def conférence incha allah ñun ñëpp ñu bokk déglu ko wasalaamaaleykum wa rahmatulah Mouhamadou Mansour tafaddal maskura wàllu pare yi moom Mansour moom mooy dugal incha allah kàddu gi ñoom ñëpp dañu yëkkati seen kàddu jox ko Mouhamadou Mansour mu dugal kon bu fekkee dafa am waaw bu ko defee sëñ Ibra moom bu ko defee mu xaar ba conférence bi pare rek moom mu tàbbal yi muy tàbbal parce que waaw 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 xam ne ñu gën a yëpp loolu dañ bëgg waaw ñu ko bëgg rek ñu du wax lan la waaw dégg nga rek wax waaw waaw baax jërëjëf bismillahi arrahmani arrahim alhamdulillahi rabbil alamin وصلى الله وسلم على سيدنا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين سيدنا محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم guddina guddik jàmm ma yëkkati nuyoo rek ak li nu làmbu lépp te moo di jàmm ak yërmande ak barke teg ko ci loxol alxalifa Serigne Mansour Fall
di ko ziyaar istimdaadan di ko ndokkeel di ko ñaanal yàlla fan wu gudd wu ànd ak wér gu yaram ñaan yàlla mu téyel ko tànkam ba du tarxiis yàlla yàlla nangu ñaan gi loolu la ñuy nuyoo Serigne Moustapha Fall li ñu ñaanal Serigne Mansour ñu ñaanal ko ñoom ñaar bu ñu leen tuddee ñu yóbbaale géew moo leen njabootu maam Lamine di nuyu itam ki nga xam ne mooy borom dëkk nga xam ne gan bu fi nekk moom la ñëwal ak képp koo xam ne danga koy jàppale muy chef de village yi ak ku mën a doon rek waaye kar ñu déglu ko di nuyu fadilatal imam Serigne Babacar Ndaw ak képp kuy imam te ronu baas bi wala ngay boroom xam-xam wala ngay ab jàngalekat oustaz ak lu mën a doon di nuyu ndaw ñi nga xam ne ñooy jàppale mag ñi ci yësi ngir bés bi jaar yoon te Ibrahima Dieye nekk ci bopp waaye ñoom ñooñu mag ñi ci seen gannaaw ñoo leen di xelal bañ mën a def lu jaar yoon di nuyu ñi nga xam ne ñoom lañ bàyyele bés bi muy njabootu Baye Alxaaji Lamine Dieye ak Baye Ibra Dieye bu dee njabootu Baye Lamine Dieye jox nañ ma seen kàddu ab roof laa koy def ci biir conférence bi su ma ci yegsee njabootu Baye Ibra bu ñuy jeexal jox leen kiy wax ci seen tur maam Jibi njabootu maam Jibi Ablaye Diak moo yor seen kàddu di nuyu mboolem koo xam ne dangaa bàyyi koo fi barab jël sa xaalis paas jël sa temps jànkoonteeg coona ñëw Yësi Dieye lu tax dangay wéttale waa Yësi ak ñin ko bokkat bokk ci ñaanal mag ñi wante man fee jële lu la jariñ ci sa àdduna ak sa àllaaxira wante duma fàtte nuyu jigéen ñii nga xam ne xewu lislaam wu ne ñoo ca man wante nag ñoom nañu bàyyi xel ndaje muñ dem nañ fa jéem a yokk ci xam-xamu diine mooy tax ñu mën a boole ñaar yi muy njariñ ndax xew yi li ci ëpp ñoo koy def su dee mbir buñ koy def la ci ëpp jaa koy def ci wàllu coonaa toggat yeneen dangay fexe ba am fayda ju toll ni sa diine nga di ko jàng ndax kenn du la ëpp la ci diine nga am ñaari yoon fay la sécurité maa ngi leen di nuyu ci turu seen chef sëriñ bi ñoom bi ñu ñëwee dañu bëggoon a yegg si ca kër ga waaye yàlla dafa dogal fekk sëriñ bi génn ñëw fii seen yéene àgg na
ndax innama al a'malu binniyat waa sécurité yooyu Mansour da nga koy madda benn rek ngeen bañ a jël temps bi muy yumnun wa xubbun wa amnun wa rahmatun wa taksu min al anwaari man kaana aaliya yumnun mahabbatu yumnun maa ngi koy may waa sécurité bi mam alaaji Mansour moo ko wax nee na sopp yonent bi alayhi salaatu wasalaam day jur naataange loolu laal mu am barke lu mu ci teg nee na sopp yonent bi alayhi salaatu wasalaam day jur sécurité waaye dafay jur yërmande sopp yonent bi alayhi salaatu wasalaam tabarakallah watant bi yépp ànd nañ may ko la sécurité ngeen jot li ko ba ca ministre de l'intérieur ndax taxaw nit ñi toog ngay veiller ci seen sécurité kenn mënu koo fay foo mën a toll di ma déglu balaa may tàmbali conférence bi yii may bëgg a wax boo ci mën a jàpp-jàpp ish ma shi'ta fa innaka mayyit dundal lu la neex jàppal ne rek bis dana ñëw nga faat dundal lu la neex see boo muy junniy at waaye jàppal ne bés dana ñëw nga faat bankal sa baaraam nga jàpp bul ma ci mere man mi ko wax de yàllaa ko wax de kullu nafsin daa'iqatul mawt benn ngo ñaar waamal ma shi'ta fa innaka majziyun bi defal lu la neex bés dana ñëw nga taxaw ci kanam yàlla mu juugal la ko mu juugal la ko nga tiim ko alquran wax na ko di bu ñetteel bi wahbib man shi'ta fa innaka mufaariqu seetal ci nit ñi ku la neex nay baay nay yaay nay soxna nay jëkkër nay xarit na dib sëriñ bés dana ñëw ñu tàqale leen benn ñu jiital ko moom wala yow ñu jiital bankal sa baaraam nga notte ko yóbbu bu la sa xol ñu lu génn ba nga defee ne wax ji demul ci yow perte la lay jural bi ci topp mbaa yëg nga ne kullu madkurin fa sa yunsa képp koo dégg ngan ñu di ko fi tudd bés dana ñëw ñu fàtte ana Baye Moustapha ana sëñ Alaaji ana Pape Mansour ana Baye Cheikh ana Baye Abdou ak ñooñu laa sañ a tudd bi ci topp mbaa yëg nga ne nit lu mën a tàgge bés dana ñëw ñu tàgge kullu naa'in fa sayunaa mbaa yëg nga ne ku xew da nga xew wi da ngaa yaakaar ne da nga yore micro bi di wax rek muy wéy mukk yàllaay xëy rek singili la mel ni yow kese la bind li muy wax ci suuratul bayaan ustaas naan sa nafrugu lakum ayyuha thaqalaan yàlla nee na bés a ngi ñëw lu ma jàppoon bàyyi ko lijjanti leen yow nit ak jinne sa àllaaxira bul ko jël di ko tayle nit bëri na ci sénégalais ñoo xam ne seen àllaaxira nit lañ ko tayle jëlal sa xel fi nga toog nga wëndeel ndax li ma wax am na wala amut est-ce que yow bokkoo ci adduna mënees na koo tayle
mais àllaaxira bul ko tayle ku dul yàlla ngërëmal kenn wut ko bu mu la jaral wuuteeg ngërëmal yàlla ngërëmal nit ku mën a doon nu mën a tudd jëlal sa xel nga laaw man duma wax kenn yaay lambu daj xel amul kubéer koo xalaat ne ngërëm la man laay wut bu wuuteeg ngërëmal yàlla ne ko fa tegg ni teg te wuti ngërëmal yàlla yii ma wax kapte ko yóbbu ko soo demee boo gisee ne soo koy jëfandikoo man lay jariñ dama lay sabax wàcc ko ci tànt bi bu ko yóbbu bu dee yow lay jariñ dama lay saraxu yóbbu ko mu jariñ la bëgg ñu ngeen bàyyi seen yitte yi joxe seen alal seen temps ñëw ba fii ñu di leen wax ay naka sa xandal ñuy soog a dugg nag ci waxtaan wi am na lu wolof daan wax mooy ku rey yawuri mooy yore doom mu tiit lislaam bindoo noonu même yonent bi alayhi salaatu wasalaam noonu la daan jàngalee Cheikh El Hadji Malick da daan toog ci jàkka ji ci buntu jagsaaw buntu jàkka ji ak yiir moo fa nekkoon ñu gor ko di jël ngeganaay di ko tegal ci datt bi buñ jullee gee ba pare fa lay toog bu waxtaanee ba pare ñu bëri buñ ñibbee duñu reer ndax dañ naan duñ fanaan am na at moo xam ne bi muy firi alquran moom Cheikhul Hadji Malick day firi mag ñi di dee muy firi ñuy dee mujj yàgg mag ñi ñoo ne ko firi mi tàng na nañ ko arrêté ndax ay mag la woon yoo xam ne seen xol sëñ Mansour da doon dund ci yàlla soo waxee ñu yëg ko bu ñu yoree arrêt cardiaque dañuy faat li ñu war a waxtaane mooy maandute ban njariñ lañu mën a jural ci àdduna gii ñuy dund ak àllaaxira gële ñu jëm ak bàmmeel yi nga xam ne mooy salle d'attente bu ñu la doon laaj maandute mooy lan ndax nit boo xamut li ngay joxe lan la mënuloo ko joxe mooy nit ku ne xàq ji mu am nga jox ko danaa indi maandute yan xeet la waaye xamal ci départ ne nit ki li mu moom nga jox ko waaye liñ war a jël ci moom it nga jël ko ci moom waaye doo ko jox li mu moom jël yëfi jaamur jox loolu du maandute ku ñu jox li nga moom dañu war a jël ci yow li nga moom gaa yi loolu mooy maandute jamono boo joxee nit li mu moom te moom li mu moomut ni nga ko yoree li nit nga wacce ko loolu du maandute mbaa yëg ngeen ne maandute doomu aadama su fekkee ne nga mooy maandute di jëmm lii tax mu dund mooy ruux maandute mooy ruuxu diine nit bu maandootut amatul njariñ ci diine loolu moo tax waxi yonent bi xadiis saxaaba yi biñ koy indee ñi ko toxala ci ñoom dañu ne ku maanduwut duñ ko jële ci yow imaamu Malik bi ngeen xam di roy ngiiram dafa dégg sëriñ boo xam ne dafa bëri xadiis yu mu mokkal mu ne na dem ca moom toxal ko waaye bi mu jëm ci moom mu fekk ko muy këppital ay picc boo leen dee këppital da nga leen di nax mooy da ngay teg asi pot ak si ndox ñu ñëw bëgg koo naan wala lekk ko këppital gi këpp leen mu ne kuy nax ay picc di leen këppital kooku maanduwul duma jël xadiis maandu te mooy tax nit dundu ci dal ci texe
ndax bu fekkente ne yow maandu nga waaye yow ñi la séq maandu wuñu ci coono ngay dëkk ndax dañ lay tooñ waaye xool leen gaa yi Sénégal wala boo demoon ci kër ñépp maandu ku nekk day dund ci xel mu dal waaye barab bi nga nekk ne man dañu may tooñ même bu ma maandoo doo dund ak xel mu dal ci sa biir famille bu fekkee maandu te amu fa doo dund ci xel mu dal quartier bi nga dëkk bu fa maandu te amut doo dund ci xel mu dal dëkk bi nga nekk bu fa maandu te amut doo dund ci xel mu dal la société sénégalaise bi nga nekk bu ci maandu te amut surtout la justice doo dund ci xel mu dal dañ lay tooñ ba pare dugal ci maandu te la deru doomu aadama di ñuŋe ci maandu te la alali doomu aadama di ñuŋe léegi rek ñun ñuy wax ne mbar am na kuñ jël fukki xaram juróom yu jigéen ak juróom yu góor ak juróom ñaari nakam muy Matar Dia ñàkk maandu tee fa jaar maandu tee fa jaar su maandu amoon loolu du am kon daldi ngay gis maandu te li muy jural aw askan dafay jur pauvreté muy ñàkk est-ce que xam ngeen ne càcc gi bu ñu ko xeexee ba mu dañ ñàkk dana wàññeeku ci àll danga daan war a ngénte dugg sa wanag yawi xar wala sa jigéen ay yawi xar jox la tabaski ñëw nga yawi am xar am gàmmu dem yawi aw nag tey mënatuloo ko ndax ñàkk maam لو بدا في ابتداء الامر معدله والله لله عدل بدا في تالك القرب جاجف واي موصوف اصل ايمان النار لو بدا ñu benn ko rek لو بدا booy firi da ngay wax bada lahu muqaddam ndax jaar ak majruur kenn du ci tàmbalee wax fi ali ji ngay jël ne bada Cheikh Al Hadji Malick nee na bada feeñ na ñu ne ci kan mu ne lahu ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam في ابتداء الامر معدله bi mu waxee noonu Mansour ca maadilatun ngay dem ndax mooy faa'ili bada ñoom ñaar ngay boole muy fi'l ak faa'il muta'alliq bil jaari wal majruur ji lahu mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy maamu booba xale la لله عدل بدا في تالك القرب Maodo ne maa ngi yéemu ñu ne ko lu la yéem mu ne xale buy namp ànd ak ñeneen di namp ci génn jigéen su nampee wenn ween li jigéen ñiy wax nañ ko jox weneen wi mu tollanti day bañ ndax am na ñeneen ñu war a namp ñu dul moom te bu nampee weneen ween wi du nekk maam te kat ñun tànt boo tànt ñu fekk la loo wax ci yonent bi ñu yuuxu nukki ci suñu poos jox est-ce que dëgg la yaay dem ca kër ga tëdd ak sa ngeganaay seet kenn du la seetal seetalal sa bopp balil insaanu basira walaw alqa yàlla nee na nit gannaaw man mi ko bind moom moo gën a xam bopp beneen ngoog للمال صديق المعروف بالكرم borom solo bi dee ko armeel micro bi s'il vous plaît ci moom la ثم شرع من بدر موصوف معدلة mawsuulu naadilatan mawsuulu mooy njool màkk mawsuul شرع من بدر موصوف معدلة ba tey ci yonent bi lay wax bi mu gàddaayee jóge màkka
ñëw Médine Aboubacar dafa jël xaalis gi mu amoon lépp indaale ko ñii ne nañ juróomi junni la ñii ne ñeent ñii ne juróom wa qiila xamsatu alaafin wa arbaatun aw sittatun ruwiyat min andi baadihim ñu yegg si Médine Haj Mansour fii jàkka yonent bi nekk tey gëléem gi mu waroon muy Adba fa la yës wàccut mu tëb dal feneen wàccut mu dellu si fi mu njëkkoon a góor moom la Maodo naan taxal xalat talaxlaxat tajaljalat tabarakallah Haj Mansour ñu mot li suñu bayit bi waaw gaa yi ngeen toog rek bayit bi nekkoon mooy suma saral mil bat suma saral mil batal mawsul mahdiratan bayit bi lépp lenn rek moo ñu ci soxal Alaaji Ousmane muy maadilatan muy baatu maandute gis nga Mansour bi gëléem gi yësee yonent bi ne fii mooy place bi bul way de qaala al mahallu
ñii dañoo tëj jigéen ñi dañ leen ubbi. wallaay organisateur yi. jigéen ay jigéen ñi leen tëjee. kon nag ay waay. yëpp ay góor lañ nekk waaw danañ leen tijji xaj mos. waaw. aywa ci dem barrière yi. waaw mu ngoog. waaw waaw. ayca bokk ñu dem. gis nga bi gëléem gi yësee. gëléem gi bi mu yësee. yonent bi dafa wàcc ne fii mooy place. Abu Ayyuba al Ansari soriwul woon foofu. moo ñëw rek jël bagage yi yonent bi dugal kër. te moom najaay la ci yonent bi. yonent bi ne ku moom terrain bi ñu ne ko ñaari jirim ku ñuy wax Sahlun ak Suhayb mu ne wool leen ma leen ñu woo leen ñu ñëw mu ne leen yéen a moom terrain bi ñu ne ko waaw mu ne dama koo soxla ñu ne ko dañ la koy jaay mu ne jàkka laa ko bëgg a def ñu ne ko duñ la ko jaay yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne mukk man ci maandute lay dox. bu doon suñ jamono ji am na ñoo xam ne dañ naan ndokk si ndox dañuy jàpp ne loolu ay kii la. waaw ay privilège la. waaw. ay daraja lañ koy jàpp. moo tax mbokk yi yore fi daraja ci réew mi ñu jël lu ñëpp bokk jox la ko nga def ko ndam gàcc la. dëkk bi ñu fekk lu ñëpp bokk ñu yëkkati ko jox la ko nga di ko damoo ndax sa daraja du ndam gàcc la. ak bëri ci réew mi ña ko soxla di toltolaan mënuñoo lijjanti benn mètre suuf yow nga mën a lijjanti ay hectare te moo ne hectare ya nga yore ñoom luñ am indil la ba pare nag nga tayle ko sa àllaaxi yaa ngi dégg de mu ne man ci maandu te laay dox du ngeen ma ko may mukk dama koy jënd xam nga mën nga koo jënd waaye ci bi nga koy jënd nga nax leen jënde ko njareefu mu ne duma ko jënde njareefu dama leen koy fay ba mat gars yi xam ngeen Jawre Kute Baye Ibra Kute ana Moustapha Sall Baye Ibra Kute muy jënd ab terrain ci Mbàkke boroom soxla 2,500,000 muy 2 millions ak genn wàll Baye Ibra fay ko 2 millions mu ne ko kon baax na mën naa la ko jaay mu ne ko kon li nga soxla doo ko am di dama lay fay 2 millions ak genn wàll mi ngi Jawre Kute gi kooku ci maandu te lay yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ñi maandu yawmal qiyaam soo ñëwee nii gaa yi nekk ci kaw tribune bi cheikh nee na da ngay fekk yawmal qiyaam gaa yi defal leen tribune ñu naan ñii ñoo maandu woon Sénégal ak yées la ko woon jar na maandu de bu fi foto su rek di ko fi wacc wala nga jël ko dem teg ko jéem koo def àlluwo di ko dundee. waaw léegi li ñuy wax ci wolof ne gis ay nit muy def loo xamante ne baaxul nga ne dama ciy maandu ndax loolu maandu moom. déedéet moom kay ànd ca la te bëggoo koo wax daa ngeen dégg maam Abdou naan wax dëgg lu tax nga dee bis boo warta dee te du xaja wës ngërëmal nit ñi mënoo koo dab bu ko jéem buñ la santoon tey ci jotaay bii bala ngaa génn ñu xas la boo defee lu leen naqari dafa am ñaar ñu jegee nag te bokkut muy nit ku la tooñ ak ku la def lu la naqari nit mën na laa def lu la naqari te tooñu la maam Alaaji Mansour a ko daan wax ñun nag ku ñu def lu ñu naqari rek dafa leen ne tooñ ne soo toogoon ci jotaay bi julli jot kilifa toog bëgg a toog di duugal yow nga jóg di julli ji ñu ne moom dafa fumiste dafa ëppal daal di la ciy mere te pourtant yaa ni ci dëgg ñu ànd caag moom ñu naan waaw moom dafa ëppal rek waxtaan mi jeexagul ñu ngi ci nangam di ko layal léegi loo def ñu layal ko maandute nag dafa am ay anam yu bari maa ngi ñëw ci maandute ci wax maandute ci wax
yàlla nee na wa ida qultum faadilu walaw kaana daa qurba yàlla nee na booy wax na nga maam donte sa baay la wala muy sa yaay wala ngeen bokk ndey ak baay na nga maam waaye bu deente ne yow waa ji ngay waxat danga koo mere wala jubuwu la doo maandu sooy wax ci moom attan nga koo sosal waaye bu dee ku la jege sa xarit koo jubu ku lay jariñ attan ngaa wax ci lu lekkut ci moom yàlla nee na bu ngeen di wax na ngeen maanu wa ida qultum faadilu walaw kaana daa qurba ba tax Mansour Serigne Hadi Touré maam Abdou dafa jël Cheikhul Hadji Malick dafa jël maam Abdou jox ko mu di ko defar bokk na ci jikko yin dugal ci moom muy maam moo tax mu ne ku maandoo ni moom maa nga sàmmoo ni moom maa nga jaamoo ni moom kay xanaa musul am yëkkati ko ñaari yoon ku maandoo ni moom maa nga sàmmoo ni moom waaw ko jaamoo ni mooy kay xanaa musul am waaw ku maandoo ni moom maa nga sàmmoo ni moom Abdou yow naa fi gis ngay fara waaw sa jëm ni du saabe da nga sa xol waaw ni moom waaw Serigne Abdou Sow Touré dafay mel ni du saabe da nga sa xol waaw ni moom sallallahu alayhi wa sallam ku sopp Dabakh Malick loolu islam wal irsaadu hada xalifatul Mustafa fi zirrijal kan moo fi gën a sopp Dabakh Malick Mamadou Taqiyun